final ci kar serif assane fall ci caisse gi nga xamantene ci la soxna kunta mom cheikh mohamadou fadal nekkon tay nak jawrinam ju bax ju sel ji nek wadi soxna nogay fall ma sha Allah am mom ak ay rakam ñuy magal ni sen wayjuru ak sen najaaye don di magalé ki nga xamantene bi moy cheikh mohamadou fadal noné la soxna nogay andé ak rakam yépp waye duma sori ci tank rek dañ leen dal di bay ak serigne mustapha sek mi nga xamné mo yor cadeau kër gi bu ko défé rek insha Allah taala danañu léralal li nga xamantene bi na tabarkala tewna fa ci kilifa waye nak bis bi nga xamantene bi ne moy bisu cheikh mohamadou fadal bay mustapha sek jaar ngeen ci buntu ba mata jaar ndax serigne abou baraka mi khalifa serigne fallu moy cheikh fall moy serigne touba mamam moy serigne modou mustapha fall moy serigne fallot nak di serif assane fall kon nak bu ngeen de ñew keur serif assane fall jaar ci serigne ebo mi nga xamanteni moy khalifa serigne fallu tay cheikh ibra di serigne ta fall ba nopi nak dogu dun serigne fallu ngeen ñew ci keur serigne fallu gi nga xamanteni ci kaw saras li keur serigne fallu ci kaw saras fall serigne ebo jëk fi defal sonu kunta mbacke teranga jo xamanteni kérok ba teranga ji ñewé moy bi fi alhaji bara bayiko ñu ni gënal subalam magalu kat su reget serigne ebo gëlem gamu indi ci la sonu kunta mbacke jëk ré gëlem ci magalu kat su reget gëlem nga buñ ko doon jaay tay dina dem 2 millions ci la ba légui gisutuma ci dalal ga gëlem tukul bu tol nona mom serigne ebo ngir magaliko bi serigne fallu ne gëlem gëna mag nak ci jur gi yan serigne ebo gëna mag ci mbolem lu mu soxla ak magayam nu mu ko bëgg rek yan ko sa borom defal ko njobotu serigne fallu gep ak ay rakam ak ay magam yeleen jitu ñi jitu sa borom yok seen leer defal di ngirum serigne fallu mom ak rakam yim fi def ci sa borom defal ndimmal ak barke ndax fi ni non la fi nekkat rakam ji bax ji mu bokk serigne assane fall di seigne modou khabane mbacke seigne saliou mbacke tam mu soxna roqaya fall seigne sa fall non waye gi nga bokkam yi mu fi nek non kon nak bu lolou amé ñu ñew ci ke soxna nogay fall fek seen mag ju bax ji seigne amdi khadi fall lepp lu mu wara def ci magal gi mu def ko ba magal gi jangna rakam yépp nak taxaw rakam yépp taxaw ku seigne assane fall di sa wayjur ak ku seigne assane fall di sa mam taxaw soxna nogay fall ba yalla def nak li nak don séré su mag bilib serigne fallu mbacke ci keur serigne fallu mbacke ci ko sara fall sonna nagay fall tok serigne fallu serif assane fall tok ni warangil ma tok ni di serigne fallu serigne assane fall ak beugam digantem ak serigne fallu dafa yéme ndax kamugo jikko tuddé jigen la mbacke bawol gi la feñ jamono keur bay mossa sall gi ci mbacke ci paline serigne fallu ni serigne assane fall xala man nga koy tuddé serigne fallu ni ko jigen la dé serigne fallu ni ko gor fallu jigen fallu fallu mu jigen mo dig son fallu serigne assane fall la mag jele fallu ya tambalé waye lolo doyu ko mu tuddé ko serigne fallu ñepp na fallu mu jigen fallu mu jigen serigne fallu mu bax mi musul ya ndjanya te kees muy ko sara falu kees mom mi mu nefa nek fang magam ju bax ju seigne musa fal nek no xamanteni nek wu am solo la nek fu seigne ibn khalifa seen mag gi ñoo tok séré bis bi kon serigne fallu fall lu mu sérél serigne amdi khali fall sérél ko sunu nogay fall mi di chamagnam lol sunu xel dal na ci sunu xol sedd na ci serigne fallu serigne assane fall digentem ak serigne fallu do luñu gonté luñu xé rek la le serigne abdoulaye waxane digenté rasulullah al sattu ak serigne touba do luñu gonté luñu xé rek la ndax dani bama amé taw rasulullah lako tuddé mu serigne modou mustapha sallallahu alayhi wasallam ba ca kenen topé rasulullah lako tuddé mu serigne fallu mi ñu la tuddé ba ca kenen topé serigne rasulullah lako tuddé mu cheikh mamadou lamine ko xamni ko am tuddé ko nak dise lako len serigne assane fall non la def digëntém ak serigne fallu ndax sang bi waral li tay
moy barki bi sun digënté de ëpp ciir ba ko Serigne Fallou di jox Serigne Assane Fall bobu Serigne Fall da ko joxe sonu kunta ngir mu liggéeyal fi Mame Cheikh Ibrahima Fall té liggéey ba matna té carrière sonu kunta da lan liggéey ni goor ñi liggéey ci dojja ñu tok na ab diir bëgg dem ci dagga ja sun ndax ni nañu la bo togg nga ni da nga bëgg lu baax bëggal ko sax njobot té ñepp dañuy liggéey té dañ ma liggéey lo liggéey bobu moy li yalla nako yalla gëna jëme kanam gën ko barkel waye nak dagga ji mom duma nungu dugg ci dagga ja sonu kunte neema wëlbeetiku lolé ak kulere gogé sonu kunte mbakk jël liggéey bobu di ko liggéeyal ni sonaka di mbakk seen ndey ji di wajur sonna ciara mi momit ni momitam du nangu ko taxanal sonu kunta mbacke diko taxanal ba amna bis bo xamanteni ben nar ganar mo war aw fos boba ya jeem suñu amdi xedi mi ñu and ak njobot gi ak sonu assar ak ñaña masiel ñi taxan nar bi deg ñu ko ni xedi mbacke nar bi ni jitu taxaw xol ni xedi mbacke la dal ko xol ni ko no sante yu xedi mbacke mu ko dede man jaay la sante mu ko wallahi bi Serigne Fallou wallahi bi Serigne Fallou nar bobé mo ciepel aw fosam jël jaati ja gorol ko demb ba ma yonne ci Serigne Sonati waxat na mako diko lobal nar bi diko gorol ban ni sunu xedi ne ba nar bi demé ba nopi ni yëkëti keuytu lan keuytu xal nit jundil def na ci bobu jamono ne dal di may jox dal joy nak ndax doomi Serigne Fallou ji nek gi mu nek ci ngier mi di gor ci all bi gor sonu xedi neenama lama nar ba goral ñama andalan ci bornu be ni samp len ñu ga samp Serigne Mbacke taxaw ci bornu samp len samp Serigne Assane Fall taxaw ci bornu ñen samp len ñu samp nga xam tane ñitt doomi Serigne Touba ak doomi Cheikh Fall muy Serif ñu di kër gi samp ko foko mu sa deg ju Touba la kay wax ma te lolu Serigne Fall loko defal Serif Assane te xam nga ñitt ñitt ñoñe kum ci yebal nga doy way ñitt doomi ci Touba ñu len way de mu ngi dimi ngi reddel ma Serif Serif kër wax deug yalla non Seigne Abdoulaye reddel ma kër doyna ni Seigne Abdou Khadir reddel ma kër doyna ni Seigne Sey wa kon nak seen digënté Serigne Fallou ak Serif Assane mo ngok ku yalla taxaway bi gëna yag yalla ne solo nokay ko tay li gëna yag sa chamañ ji Seigne Amdi Khady Fall ñu ko bokk ak mbolem rak ay rakam ñi mu bokk Serif bokk Kosara ak soppay nak ak talibé yi ak wëlëri yi lima sonu ko ta mbakk non Seigne Fallou non na lepp lu mu man bisub kass rajab la ko gëna man suñu bëgg tey gu ëlëk gëpp Seigne Fallou li ñu ci jarign Seigne Fallou gëna xam Fall na nga ñu ñaanal ñu am ko ci bis bi ci sa barki way juru Serif Assane barki sonu ko ta mbakk ci ci yar sonu sonu ci di sonu nokay fal ak suñu amdi khali fal mi suñu kilifa bayyi wuñu kenn yeen ko yagga def yeen ko yagga def te lepp luñ ci sakku luñ ci bëgg yeen ko suñu borom defal ni dañu ni siati kay fal wa mu ngo ko wa mi yene ji mu neene fas lañu yene da ñu ci adam lu fi adam ko yene man ci sonu kundi min suñu fallu sédé fas lañu ko ci yene motalé jere gën barkala kon ñu di len joxat rek dox dajé di len joxat rek dox dajé dewe nat ak jamm fi ci ko soxna kunta mbacké ci kees gi nga xamantene fi la doon liggéeyal Serif Assane Fall ñu fekk Cheikh Mohamadou Fallilou Fall bok ci léré Serif Assane yi waye ci cadeau yi baye Moustapha Seck mi nga xamantene tabarakallah yaakar naa ni kenn du ko wax lenn ci kër gi xanaa rek xam goo xamantene xam gu xamale la ngir rek macha allah fekkee lu bari loo xamantene bi ne ànd na ko ak ki nga xamantene bi ne moo di Serif Assane Fall ñuy ñaan suñu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkem ak tabarakallah jawrinam ju baax ju sell jooje di soxna Kunta Mbacke asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.